Cette vidéo là très virale sur les réseaux sociaux moom ak rapport boobu di Dof Ndeye ñu gis ko ñu ne il aurait peut-être poignardé benn ndaw bu mu ne dafa toj ab vitram ñu gis image yi viral na trop selon sax li nga xam ne moo di Seneweb ñu ngi xibaar que ne vidéo boobee autorités yi jot nañu ci quel devrait être son sort justement ci vidéo bi nga xam ne gis nañ ko moom Dof Ndeye. waaw léegi bu la neexee nga dindi oreille bi dëgg la. waaw dëgg la voilà du lu ñuy siggi sàkk moom moo ko def démb la ko def donc bu ñu ko def démb xam nga tey la 21 juin waay fête de la musique donc tey la fête de la musique donc oui. fu mu demoon concert la ñuy préparé fête de la musique mu dem mu gaar otoom nee na mu am ko mu gis nee na kooku moo toj vitre otoom bu nekk ci ginnaaw man jot naa yàlla def na jot naa magu le frère de ki ñu jam victime bi mu ne ma kooku sama rakk la wante li Dof Ndeye wax day fen bon saa mu may wàlli si waxam yooyu maanaam lu Dof Ndeye wax du dëgg lu tax mu ne du dëgg mooy nee na waa jooju benn élève la en plus élève xaw ma étudiant en plus dafay def Jakarta moto maanaam dafay dem day daw taxi moto bu fekk léegi école bu tëjee dafay jël moto bi di daw ba école tijjiwaate mu dem jàngi mu ne léegi waa jooju nga xam ne moom la Dof Ndeye jam waa jooju dafa demoon ci concert bi comme ça bu gars yi pare moom mu am client mu mën a yóbbu nii la ko waxee léegi nag Dof Ndeye moom def na mais dans tous les cas même bu fekkente nii sax moom moo toj vitre yi supposons moo ko def Dof Ndeye amul pour di ko jàmm parce que yoon da ko tere donc loolu bu demee yoon du ñibbisi te police bi si jotee tey lan ma joxaa la date encore tey la vendredi balaa dimanche nu jàpp ko c'est-à-dire que mais caaxaan baaxul parce que boo gisee image comment tu peux téye nit ki di ko jamate ay paaka di insister mais boo xoolee loxo bi jam na ko fii jamaat ko muy insister gaañ bi di daw muy jam kooku di chemise bu mu sol Dof Ndeye ci boppam mais chemise dafa weex tàll ak deret way et ça veut dire que gaañ bi gaañ nga ko même bu fekkee benn coup rek nga ko dóor loolu rek sa kaso leer na même bu dee da nga yëg